asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. waaw suñu bokk wahabi si day maanaam robinet yi doon xelli di jóge Arabie Saoudite la fay xelle ñi di ko xeexee mag ñi ak di ko xeexee tasawuf robinet yooyu tëj na li leen dese nag mooy yalwaan. léegi nag ngeen déglu leen. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di association waqfu ànd liggéeyal daara moo leen di yëgal bis bu mag bu ñu war a amal fële ca Grand Théâtre le 15 octobre ci 2023 bi ñu fas yéene waxtaanee waqfu ca bu 9h jotee jàpp 13h30 kon ñu bàyyi leen ak Cheikhuna docteur Mouhamed Ahmad Lo bismillah Cheikhuna. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ak fépp fu ngeen mën a nekk. jëmmi waqfu ci boppam dafa nekk loo xam ne ci lislaam lu rëy la loo xam ne ci yonent ba la tàmbali woon ak i saxaabaam jaar ci nit ñu baax ña fu ay jullit masa nekk di dund seen lislaam aaje woon nañ li ñu tudde waqfu ngir seenu liggéey mën a tegu ci aw yoon te duñ tàllal loxo kenn. am na seenu woote boo xam ne dañ koy woote ci weeru octobre wi ñu jëm ñu yëgal ne mbokk jullit yi ku fa mën a teew ak foo mën a jóge rek na nga fa teew te xam ne nikkul ab woote boo xam ne dañ faa ñëw di déglu si ab conférence waaye ab woote la boo xam ne dañ faa ñëw ngir participer ci waqf nag loo ca def lu nekk rek noonu la tudd benn dërëm sax ki ko am tàbbal ko ca noonee la ko boromam di gardeele ba ëllëg mu di ko fekk fa mu nekk. kon mbir la moo xam ne lu ca waay def muy lu bari muy lu néew ne yàlla tax rek bu soobee yàlla lépp da nga ko gis ëllëg. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam nga li ngeen xamoon ci waqf li ngeen ci xamoon mooy benn waay boo xam ne si dafa tabax benn jàkka wala mu tabax ak kër wala mu defar benn wala mu maanaam def bàyyi ak kër goo xam ne si dafa lii def na ko ak waqf wala mu taalif ab téere loo xam da koo teg rek ñëpp di ko jëriñoo nga xam jullit ñëpp ci bokk. mais ñoom nag comme tëj nañ robinet yeewoon ci Arabie Saoudite amatuñ fu ñuy jëlee xaalis te weddi woon nañ ni addiye kenn waru koo joxe weddi woon nañ taalibe bi waruñu jox sëriñ si dara mais loolu lañ jàngaloon seen taalibe bi tey mënatuñoo laaj addiye léegi dañ koy jaar ci lenn loo xam ne am na ci sharia bi ñu indi ci benn déggin bu bokkut ak ba amoon moo tax ñu nag parce que kenn musta dégg ñi ni kaay leen ngeen joxe waqf mais waqf ki koy joxe day xam fi ñu ko def fan la mais kaay leen joxe waqf rek léegi après xaalis boobu fan la jëm. xam nga leeralul benn yoon gis ni mu lëndëmale ñi war a woote xam nga dafa ni jullit dafa mës di soxla loolu kon moom li mu wax mooy jullit ñëpp ko soxla jullit ñëpp ñoo woote foofa mais léegi Suhaybu Si ci la bokk mais est-ce que Suhaybu Si xam na buñ dajalee waqfu ba pare nan lañ koy def. léegi nag ci sharia ci sunna musuñoo gis ci benn téere wala ci benn xadis fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee wala saxaaba yi naan kaay leen ngeen indi te la ngeen di indi bu leen xool fan la jëm nee na dañ ko indi ngir yàlla. li amoon mooy asaka képp bu asaka jotee kenn ku nekk boo amee alal ban nisaab duñ la woo sax de dañuy dem yónni ay soaat yoo xam ne ñooy dem di ko jëli mais kaay leen ngeen indi lu tax mënuñoo wax benn yoon rek ni léegi dañuy laaj addiye yéen taalibe yi indi leen addiye yi mais kuy ñëw na indi waqf boo indee kenn musta dégg waqf mooy joxe xaalis. léegi nag dégg nga maanaam Suhaybu Si boo indee 10 000 francs ñoom ñoo la koy gardeel mais yow 10 000 francs yow Suhaybu Si mën bu dee denc mën nga koo dencal sa bopp te bu dee da nga koo bëgg a lebal yàlla am nga ñoo xam ne si ci sa wet mën nga leen ko jox dimbalee leen ko loolu moom lu am la mais nag kaay leen ku boo indee ñu dencal la ko mais fan lañ koy denc. moo xam ne lu ca waay def muy lu bari muy lu néew ne yàlla tax rek bu soobee yàlla lépp da nga ko gis ëllëg. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa léegi mbokk yi lan ngeen di dégg fii nag est-ce que lii du laaj addiye wala yalwaan parce que waxoon naa leen ko ci jamono yee Arabie Saoudite tëj nañ robinet yi te robinet yooyu doon xelli la ca daan génn moom lañ daan xeexe mag ñi yàlla suñu moom tabaaraka wa taala yabal na Arabie Saoudite leen tëj leen robinet yi parce que sama gaay yi ñi leen di xeex man la ñuy xeex yàlla moo ni woon
man aada lii waliyan min awliyaai faqad aadantuhu bil harbi. léegi ñoom nañ ñu leeralal bu fekkente ni waqf lañ jub lii du waqf moom, bu fekkente ni addiya mais est ce que ñoom war ñan nañu woo seeni taalibe. mais Suhaybu Si wala Xaadim Mbay wala Umar Sey mu am benn 50 000 am ñu ne ko kaay indi ñu dencal la ko, mais xam nañ fu ñu koy denc. Abdoulaye Mbodj xam na fu muy denc xaalisam. bu fekkente ni dafa am ñu ngi koy dimbalee am na ñu ngi ko war a dimbalee. lii daal ak njàngat la goo xam ne si ñëpp war nañ cee bàyyi xel. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.